sama mbokk yi nañu xam ne yàlla mooy buur benn buur dañu bañ a ñaar ñi nga xam ne yow si am yàlla rek ñu ko mën a dimbali àllaaxira yàlla mën a dimbali nit fii ci àddina yàlla ñu dimbali nit parce que nañu ñaan yàlla nañu ñaan ndox nañu ñaan jàmm loolu yàlla rek loolu nag lañu koy def bala ñu koy def noonu nag dañuy toritam li nga xam ne nan la ñuy julli suba nan la ñuy julli tisbaar nan la ñuy julli takkusaan nan la ñuy julli timis nan la ñuy woore nan la ñuy génne asaka nan la ñuy bëggantee yoo xam ne boo gisee nit ki da nga naan kii daal am na lu mu amul doo ko xot doo ko jëw doo ko toppale bu la digal rek bu la ñaanee digal ma nga wax ko digal bu baax ci moom loolu ci baax ci waxam bu ko defee loolu boo ko defee yàlla ci boppam mën na la dimbali waaye nag nga ne yow nga nekk ci àddina di yéene sa bopp jàmm koo gis keneen nga warul am jàmm warul am lu baax ndax nii la demee yàlla ci boppam dafay génn ci yërmande dañu war a nekk benn ba pare tam kenn ku ne boo amee lu baax bu ko sa borom amul di yéene ko bu pare tam fu ñu tolloo di ñaan jàmm ndax réew mi am jàmm fu ñu tolloo tam di bëgg jàmm fu ñu tolloo tam jàppante pour yàlla fu ñu tolloo tam bañ a bàyyi yàlla fu ñu tolloo tam bañ a mën a yàlla ak seen ndax yàlla rek mooy benn waaw liñ tolloon tamit rek mooy Sénégal dañu def ne ku kaaloo rek yaa raw ñëpp déedéet parce que baax moom nekkul ci bopp mën na ne ci politique bi mën na ne ci alkaati mën na ne ci tarbi bi mën na ne ci jaago ñëpp parce que ne ci biir la def moo tax kooku da nga naan fii kat am na lu ko yàlla may kon dama koy moy ndax am na benn bés nii bi nga xam ne ab jur daf ma yebaloon ma dem Alpes ba ma ñëwee dañu bés ba ci bi ñu yóbboo sama fii di dëkk ba ma entré hôpital principal mais nga noppalu foofu muy ko ci boppam ñaar fan ñoo dee ci ay soldat ay gendarme docteur gendarme yi ak ci tubaab ba ñu ñëwee kenn ku def ma ne man de du ma jéglu ma fekk damay julli damay waaye li may bëgg rek boo waxee nii rek naan rek damay gis Mouhamed bu dee estimation sax ma defee rek yàlla dafa koy may waaw da ngay gis que borom dara borom kaala te mënul loolu kon ñu ngi demoon ci fonction bi ndaxte gendarme bi police bi ñooñu fonction lañu fonction yu yare boo xool nañ ne ndax dañoo yor fonction yare rek war ñoo ànd ak yàlla war a yàlla moo xam ne war leen a feeñu te la war ñoo xam bu def loolu da ngay xool kii ngay gis ci colonel la colonel gendarme bu la nekk leen ni ko moom a tege da ngay waaw kon yëf yi new ci kaala wala bub koo gi da nga naan kii waaw boo bëggee trom bañ a trom daa fekkee ne nga bëgg a trom da nga naan yëf yi rek la ne loolu kenn waru ko wax parce que yàlla ñun ñëpp dañu mel ni saako nii def leen ménage ñii dañuy fal jamaa ñii urus ñii leen bu ñuul ñii përëm ñii suuf ñii wëtee boo yàkkantee rek leen bu ñuul bi moom dafa am façon waaye dafa ñëw booy def nii bu la jamee moo lay rek boo ñëwee nag bu def nii da ngay làmb nii rek daal nga defee yàlla mën na dimbali nga ci jamaa wala wul loolu la ñuy mel boo nekk ñii la nekk ginnaaw bi la ko mooy même jigéen sax am na jigéen ñoo xam ne dañu ànd ak yàlla te duñ ko kon ñun ñu dañu war a mooy dañ leen a war a mooy bu ko defee nag yàlla dafa wax ne ak jamaat rahma maa faraq laa saam bu ñu dajee nii nag góor ak jigéen ñëpp bu ñu waxee yàlla kontaan bu ñu ñaanee nii yàlla nee daw ci ànd ndaxte yonent bi dafa am benn waay bu ñëw ci moom ne ko man damay julli guddi bi du ma woor bëccëg bi yëpp dama koy woor waaye du ma dem jumaa du ma dem ci nit ñi yonent ne ko wa an rajulin tumna wa yaqumu lay laa yasfadu jamaa wala jamaatan wa haalaha zaamin ahlu naar koo xam ne kii day julli guddi gi yëpp di woor bëccëg bi waaye di def ci kenn dama toog këram rek ci safara nga parce que bu fekkee da nga am naqar muy am mbooloo am jiw nga dem koo dem waxtaanal bu dee kii ba ne juróom doo xaru koo gis bu xaru rek dafa amul kenn waaye boo amee ay xarit doo xaru te boo amee soxla am xarit yu bari bu ku ne defee dërëm rek mu arrange mais wax ñu sax kon nag sama mbokk yi l'islam faw nga am nit ñi faw nga jaxasoo nit ñi dëkk bi tey kenn ni rek bu toogee ci kanam bu dee du faale kenn nga am bés boo xam ne bëgg na nit ñi du ko am loolu yëre daraja mu ne loo nit ñi taw nit ñi mënal la loo bari xam-xam taw nit ñi mënal la yàlla rek lam nit ñi mënalul dara kon nag bu
benn xalaat yi nekk benn ba pare ñu am ragal yàlla ba pare ñu ragalante bañ a tooñante loo xam ne nii waroo ku ne ko def loolu nga wax bu ko def keneen kenn ku ci nekk su sa bàyyi dund dinaa bi nga respecté yàlla ragal yàlla di jaamu yàlla sa bàyyi sa yaay nga respecté ko ñoom ñooy première priorité parce que léegi ngay bàyyi bu la wooyee bu fekkee da ngay yéex te bu la sëriñ wooyee nga gaaw da nga bàyyi li nga xam ne moom la nga saree mais bàyyi bu la wooyee da nga war a gaaw buñ ko gisee da nga leen di nuyu te booy koy di dem nañ leen tàggu buñ la ñaanalee ñaan booba kenn mënu koo remplacer bu fekkee ne da nga ñëw ñu toog ci kaw toogal ci suuf boo amee benn bu sa bàyyi laaj da nga ko ko jox bu fekkee ne da ngay liggéey weer bu dee da nga xat-xatal ci li nga xam di nga jox ñoom bu ñu kontaanee yàlla kontaan ci affaire te doo def safara parce que yàlla dafa wax ne al jannati mu ngi ci suufu tànk yaayu góor parce que yaay tey jii fi mu nekk nii ñun ñett kenn ku ci yaay di dund wala sa baay boo génnee dem fii boo dellu suuf doo am jàmm boo nelawee doo am jàmm boo feebaree doo am jàmm buñ la jàppee doo am jàmm te fi mu ne ku ci nekk fii nga am sëriñ boo feebaree du ñëw boo fekk amoo xaalis boo amee xaalis bu ñëw waaye boo amul xaalis amoo dara